moy ngeen tek deug ci yoon fi le Moustapha Cisselo Assane Mbacké tok na ah non deug lay wax laissez-le parler lolu moy deug mo am budé catastrophique wax ko dafa graw def ko mo gëna graw Moustapha Cisselo fi la taxaw ci assemblée nationale ni kilifa yi jaay kat yamba lañ ay drogue lañuy jaay kenn waxuko dara fi la taxaw bu audio saga ba doyal tisaré ya xam bay jël saga ba doyal tisaré mu jul fenn kenn du wax dara Macky Sall baat bi gëna ndaw waxuko ci yeen ñi di wax ben baat waxu len ko ci Sénégal wax boko waxon ma gis ko ma ngi lay xol di xana bu tane señ nga wax ma yag ko xol yow yow Cheikh Bara bayil Amadou ndombelane ba ngay nam ba nga fekke yow lolu demb la ndombelane bi ndombelane lolu demb la dama la def dans la presse nan ndombelane non da nga amul bayre nak bo fa ngay ñew may soxlo ma bayre ma ngay may la sumu 23 ans kena yak presse bi ak des buzz et tout ça ñu kenn xamul presse pour buzz Amadou ñu defu presse pour buzz Amadou xara bayre mum amoko parce que yow wala non soxlo mako man damay liggey xam nga luy beuf ngay ouvrier maçon bi liggey beuf beuf ba legui day jaay xam la moy beuf dama ne xam la moy beuf Cheikh Bara da nga xamul xam nga ñi dañu fogné beuf xam tege ne nga xamul li ngay wax ni dafa tegul fenn yena yak yena yak presse bi nan ay beuf waxal animateur di wax lu ko neex di def lu ko neex ñuy saga di ki ngenn lool moy beuf yow nga taxaw nan chroniqueur nga analyste di wax lu neex ñu nan beuf c'est pas ça nous on a fait 23 ans dans la presse xam lu ñuy yittel suñu liggey dañ koy def niko maçon bi defé ni avocat bi defé ligéyam sacerdoce la ñun ay affaire ay siw buñu nekkon chaque jour ñu tok ci télé yi ça ne nous intéresse pas xam lu ñu intéressé def suñu ligéy fayé ko lu ñuy fayé ko yobbu suñu njabot d'accord ba bo faré rek nga may ma alors Cheikh Bara Cheikh Bara ba olof né lamine di lek morom ji dañu wa wa mais Cheikh Bara ba sogué ça ne intéresse pas man ay bayr gis nga dama lay xéna affaire Cheikh Bara gis nga Amadou Diouf Cheikh Bara Amadou Diouf dama lay xéna affaire Cheikh Bara bu mu doon yow ak Amadou xolal non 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 il faut entendre ko nak soxla bayr yow ma la waram bay bayr Cheikh Bara ha ki Amadou s'il vous plaît Cheikh Bara xam nga da nga cité ay cas mais est ce que yow tamit xam nga da nga bu fekke ne ki man kay ba suba man na la wax imam aline badal ndaw liñ ko def lan moy lan mo gëna reuy nek di famasi fekk imam dara nga japp ko tejj ko ay at ne ko defo dara terroriste lañ ko gij apologie la def ken top ko lolu ken top ko apologie la def biñ ko daane rek dans cette presse Amadou Diouf nga xam nga dara Cheikh Bara Cheikh Bara la yo xamo dara yow imam ndaw nga nan apologie lañ ko apologie la ba ken atay wu ko ci lolu s'il vous plaît Cheikh Bara biñ kay atay lan motax ñu tax ci lolu ken atay wu ko Cheikh Bara terroriste lañ ko dem ko lañ la gis nga yor xalif d'accord s'il vous plaît Cheikh Bara apologie mo yow ya xamul apologie Cheikh Bara apologie kay ku ko def buñ la woyé buñ lay atay dañ lay atay ci apologie Cheikh Bara wa Cheikh Bara c'est terroriste lañ ko len ko atté Cheikh Bara may may apologie terrorisme la wax nga na may terroriste lañ ko atté ya nga ni di wax lo xamna apologie terrorisme bokku tok nek terroriste man bu wane fon legi fi ma tok ma def apologie Cheikh Bara xamna dama terroriste na man ma def apologie Cheikh Bara del wax lo xamna wa yow jango nek atalé wa wa ci mo tax yow nga def 25 minutes ken xamul c'est grave quoi Cheikh Bara s'il vous plaît ngay def wa non yow jango barke yalla toi aussi japp ci non demal nak man apologie terrorisme mo ne terrorisme lañ ko jugé japp ci toi aussi Cheikh Bara non man na nek terrorisme man defuma apologie nek sama bir keur ñu fekk ma fa japp ma parce que terroriste la Cheikh Bara apologie man la ma top fi ma def ko Cheikh Bara ben wax la bu ñuy wax rek dafa terrorisme wa yoon da koy téré mom dafa bëgg bolé terroriste bi ak apologie apologie terrorisme amna amna apologie terrorisme apologie la mais apologie terrorisme amna apologie bu ma la waxon gennel suko imam daw defé do ko wax imam apologie terrorisme wo ñu ko ndax lolu arrêté wuñ ko ndax lolu dañ koy atté wuñ ko lolu yow yow am yow ya xalat lolu rek ko apologie terrorisme lañ ko man foko nana na gëm nga sérieux ni quoi apologie terrorisme lañ ko wowe am s'il te plaît yow yow do ko deugal Cheikh Bara sa mbokk APR mi du la deugal parce que li ngay xamoo ci dara wa Cheikh Bara mo mbokk APR Cheikh Bara s'il vous plaît way ba way da ngay bayyi ki bu nit yi di wax xam xam mu leen ni wedd ci lo xamne teggu ko fenn ko bayyi mo na imam do apologie terrorisme lañ ko wowe voilà Cheikh Bara Cheikh Bara ben journal bu ko bignou xamoo sa actualité yi ndeke wa Cheikh Bara Cheikh Bara s'il vous plaît Cheikh Bara xam nga mais dañ koy wax mu sérieux ñun xam xam lañuy wax nepp ñu fi di ki ha voilà Cheikh xam xam boy way bu yow day li nga fi wéddi légui sengo yow ya ko wax na ñom braga ñu dañ ko posé wulé wéddi nga fi ñaar yo xamné di lañ la ko ré non nopi nga continue non mais amru s'il vous plaît toi aussi non nopi non xam mais la grand prophète Cheikh Bara dama lay respecté quoi moy prophète na prophète xam mais Cheikh Bara mais imam ndaw bu ñu ko fekk dara japp ko ndax li wa mais Cheikh Bara am ñu ko ndax lo lé mo tax ñu japp lolu yow ki dina yak sa télé señ bi parce que dañuy soxna télé bi sérieux señ bi haara da ko wara dak mo bu do may ay vu ba paré di nek fi du wax xam xam billahi Cheikh Bara s'il vous plaît man xam xam la lay wax wa Cheikh Bara Cheikh Bara bu tok fi nan birago djob bam demé mo tan jang 8h ya ko wax
Ousmane Sow Diop ñom ñi yaata ñoo jaar ñoo tan jang 8 tourner ta Lamine Gueye taxaw fi xex ci xex bu reuy yow yego ci dara nek alors bu taxay ngeen taxaw fi fokk nek li costume le ay no tubab da ngeen am information Cheikh wa Cheikh Bara s'il vous plaît Cheikh Bara Cheikh Bara xam nga dañ fi yëkëti ay ka yu bare bare man kay mo baye suba la jëm wa xara fi deug di amu wa xara ko amu tan Macky Sall amo jamm lolo mo nek ci deug bi ko andal Macky Sall bu ga sele gi ñi nek ci deuk bi li wër fo beye la yor liñ jafé won ci on sek biñ jafé ci on sek liñ ko baye moy na code règle moy accord ñu signé CDAO moy buñ la jafé do la ñu la déglu sa avocat day téw lolo lañ baye Ce qui est pourtant même lolo la CDAO réclame ni baye ci Khalifa Sall ñu bañ parce que Khalifa Sall dafa bëgg réewum Cheikh Bara Cheikh way kat la Cheikh Bara ñun lolo lañ koy gis mënon la neñu wax ba wëlbe ci Sall lolo dañ ko ko teggi ken teggi wu topé ko leneen ken teggi wu waxati nga lo xamni xamoo ci dara Amadou Diouf bal ñame vis de procédure bobu vis de procédure bi dañ ko ken teggi wu ko leneen dañ ko minimiser ken teggi wu do ko wax Cheikh Bara kilifa tiji nañ information judiciaire ba tek ko ci yoon ci ay révélation yo xamne jëlé nañ ko ci enregistrement ban révélation hara autant mais léral la révélation wa mais dag may déglu bu état buñu mëné top kilifa à la suite de révélation yiñ def ci vidéo bi bu porter plainte à son tour pour violation de données personnelles dañ ko wara top muy ben bu fekké dañu am équité benen voilà c'est pas normal benen affaire bi moy lu gëna graw la lay indil ci kalifa kay aha Thierno Diallo mois de 2020 dañ ko fekk fi diko top ci cambriolage auto dakk ko ba bidios do reyof lima lay wax police bokam bi mi ngi may deg fetal la génné armé len Non, ce Thierno Diallo là ne devait pas se retrouver avant kilifa là, avant porter plainte ma kilifa. Ñu tej ko 3 mois baye. Même jour biñ koy arrêté wat, kër lañ ko fekk ci kër yi fi ci wakam xam nga koku, ñu fekk ko muy kamur yolé wat kërëm ñu jappat ko. Mu génné ngannaay tournevis xex ak ñoñu bañ daané wo police. Kilifa mi nga xamantane mom saccu defu dara, da doon waxtaan 6 mois la teud. Thierno Diallo mi kambour yolé gagne ay nit xex ak ñom 3 mois la teud lolu budé yoon la wax léne budé yoon ngeen wax mais lolu du yoon mais est-ce que mais ba suba kay man ngay wax du yoon ba suba mais Cheikh Bara ñi ki avocat la ki politicien la ko ci dindi est-ce que di nga d'accord tamit ci ben affaire que né dans un pays ay nit mënu ñu tepp parce que nit ñi d'accord ñu ci voter loi LGBT tamit ay père de famille ñu taxé len de gor jigen lolu doko yow lolu doko def man wax na la defumako té mëno ci d'accord d'accorduma ci voilà mais Jibril Wade da ko saga ki saga ko mëno ko dina la duma parce que mom yoon mo and ak Macky Sall mëno ko dina la duma suba Seigne Bara di také portul plainte duma nako nak vraiment ndax fana la nako kasso ah Seigne Bara lolou la waxon Basirou Seigne Bara di také portul plainte Jibril Wade député la non dama né da ké portul plainte dama né Jibril Wade mo wo am ak Diagne mais tamit kon nak un échange ci télévision peut-être que l'autre khalat Jibril Wade mo wo Omar Diagne ci télé Jibril Wade dama ne la Jibril Wade mo wo Omar Diagne ci télé ne ko dina la duma beccu ndara kam dina la def ni ñi def lool wax la ñu fokk ne dolem lay wax fekke dole état la wax dem jël nguur door ko ci kawam tej ko Mustapha Cissé Lo Assane Mbacké tok na fi ci plateau wax ko lu ko neexul ñu japp ko tej ko tuumal ko lak keur ta leer na et jour biñ ko nan dafa lak keur Touba heure bobu ñu def émission ci télé ñepp xamné li jaay doole kessé la dama leen di wax kay loolu mom mu neex leen mu naxari leen nguuruk Macky Sall gi ñu nek ku and ak Macky Sall bari wul jafé jafé yoy am ci walu yoon mais ku andul ak Macky Sall bis bo def lo ba tarxis gis nga man mi di def ay analyse ci télé bi di wax samaay bop xam nga lañ lay wax moy tul comme si que man nekuma ci état de droit analyse comme man nekuma ci état de droit comme si que fi amul yoon yaangi wax ci Macky Sall dinañ la tecc
analyse genre journalistique la wa tamit est ce que sen sen ko nu la neex mais amadou diouf ba bamay jog fi yow do fi duma wax loy dindew ta yow ñet yi nga fi weddi analyse yaangi genre journalistique la xam nga lan non may ma nak ben baat ngir yalla rek dama la ñaan may ma ben baat rek gis na buzz bobu ngay wax nan da ngeen bëgg buzz lool dama ko adresse buzz jaayul mayewul sarxewul gis nga buzz li tax mu top la ak lutax dula top da ngay sang soko xolé sa bop nga gis ko gis nga bo fi nekké da ngay sang bo paré di duggu ci biiru gaay di wut costume bu sang di gud costume bosol ak lo nané ataya kenn dula dégg boy wax dëgg mu neex la fo dem nit ñi top la demal xol sa vie yu tay tay ji koor gi yépp fi nga am ñi tay ji bi doko am amoko won non non doko am demb doko am suba doko am gënaaw suba parce que man limay wax xolaf man politiquuma faluuma ci yow da ngay politique billahi wallahi tay vie yi nga am ni billahi doko am non non ëpp na non nak kay dem wala ñu ngi lay sétane mais tamit barki man télé bu ma tok dama na la man dëgg do nga lay wax man man awma parti faluuma am nga parti wa d'accord sama parti wa dina falu ko c'est le train mais am wa sama amé parti rek sama amé parti rek kon yow am nga parti wa dama ne man dama ne ak lu meuna way bu wax c'est bu ngand meuno nek fi nan def na 23 ans ci métier ngi wara sétane pono xam nga ne ay wax nit ñi ay information yu touti touti nga leni wax lo xamne amna amna hikma ñukoy deg da ngay leen di wax deg mais meuno di dem ci bir bureau gaay di nan ataya ba nopi ñew ne gaay kay leen sétane ma lolou meuno ne basero waaw yaak soko yene nan do baye bo mais man luma wax rek deug la soko même bu ma fa day faral deug la kay faralé bokuma ak yow mi nga xam ay nek ci deuk bi ñi tejj japp gor ñi di tejj japp baado lay di duma nga nan deug gi ci deuk bi parce que yow toñu ñu la rek basiru alors deuguma fam bi de luga bu nekkon sa mbokk do tok fi nan deug baangi dox deug may deug la ma ci wax deug wo ci dara yow do wax lu nakari mak sall jamais de la vie cheikh bara wa cheikh bara man nga dal ci kaw hôpital luga bi de mais man deglo guma ko de mais do wax lu nakari mak sall cheikh bara haral parce que sa bop bu no jaay sa bop bu man sama lamine damul de cheikh bara bo foge me cheikh bara sama lamine damul complexe wu ma ko yalla bin mais rusul de mais luma bëgg ñaan ah non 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 kay wax mu bayima du tok ay tabaxal ay waxam du nga la nopi nopi ba ko def de s'il te plaît toi aussi